xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. waxuñu sax ci wàllu kër yi waxuñu ci wàllu moyen yi waxuñu ci yooyu waaye xasida benn bayit bu ci nekk lettres yi ko composé muy xuruf yi ko composé araf bu ci nekk magasin la léegi nag jëlal rek genn xasida kon nga xam ne magasin la bu xaju ci àdduna ak alaaxira te borom moo ko bind borom moo ne isa katabtu aw xaratu xarfa xustu mun nan tuuda un sàkk xarfa ne isa katabtu su ma dee bind man Xaadimu Rasuul aw xaratu wala may jàng xarfa benn araf bu ma bind wala ma jàng ko xustu mun nan yàlla fay ci saa si xéewal du ma fay par téere du ma fay par bayit yàlla du ma fayee par bayit fayu may téere dafa àgg ci man ne ma nañ def nenn araf wërëdd rek laaj ma fay la nga soog a jàll fii ci def nee na ñu ne ko fay googu bari na foo koy denc da nga koy xaari ëllëg wala dara mu ne déedéet tout da on sàkk xarfa dégg naa ko araf yi man mi ko bind ak yow mi ko jàng ñoo ci bokk yam booy jàng di am li ma ci am xam nga loolu moo ko bind du wax duñ lay nekk naa dégg naa ci diw boo demee ci Minanu Baaxil Xadim fi mu'jizaati raaxil maqdum ca la ko bind dégg nga mu mel ni kon xasida yi benn araf boo ci jàppoon bu nekk def ko sa dund képp araf laa wax de mu ngi mel ni nga ne bismil ilaahi yem fa loolu sax ñetti araf la juróom baaw bismi jooju rek nee na boo ci saxoon suñ borom defal la li nga bëgg waxuma la nag nga sax ci jàng xasaayid yu bari xasaayid yi am nañu ba tolloog sahabatu rasul yi daraja waaye nag moo ko bind moo ne ij al xasaayid yi ka asiyaafi rijaal dégg ngeen histoire Seydina Omar ibnu Xattaab dégg ngeen jaaseem bi lim def ci lislaam dégg ngeen Xaalid ibnu Walid lim def ci lislaam ci jaaseem bi dégg ngeen Seydina Ali lim def ci jaase ci lislaam boo demee ci xasida ayatul kursi yi fa la wax ne ij al xasaayid yi ijaal nag yéen ñi jàng mooy impératif ci arab boobu ka asiyaafi rijaal jox uruf yi muy yem ak jaasi yi saxaaba ya góor ya ñu ne ko yan góor mu ne xat haajaru wa nafaru yaa zal jalaal ñu ne ko mbaadu góor yàlla yi doon tasawuf ginnaaw mu ne waxuma ñooñ de muhaajiriina ak lansaar la wax xat haajaru wa nafaru ña gàddaayoon ànd ak rasulullaay nett li ne ñeen gàddaay bi ak coono yi ci am ak ña nga xamante ne ñoo leen teeru woon séddoog ñoom seeni kër séddoog ñoom seeni alal séddoog ñoom seeni soxna ba lislaam ak si fii tey piyu ñooy jëkk yooyu ñee ne ñoo jàngkati xasida yi ñooy sëñ Moustapha Sy daje na ak moom ci buntu kër Serigne Saliou mu génn ci Serigne Saliou daal na fi yàgg te wér ma ànd ak kenn ci doomu Serigne Mor Mbaye Cissé yi mu ne ko kii de ku bëgg xasida la sëñ Moustapha Sy taxaw ne ma xam nga baatu ñàcca la ma ne ko déet ñàccal dama koy dégg waaye xaw ma ko mu ne ma Serigne Touba ko waxoon sama baay sëñ Malick Bassine Sy moo ko ne Malick xam nga ñàcca la mu ne ko déedéet mu ne ko bu buur xaree ba dàq xam ne ni ñu gënoon a jàmbaare ci xare ba ñooñu su dàqee la mu nangoo ci noonam daf koy dajale di leen ci neexal loolu mooy ñàccal loolu nag amel naa ko kuy jàng sama xasida yi bés péj moo ko wax de bu ko defee nag xasida alxuraan la ndax baatu xasida wax naa ne toujours baatu xasida boo ko bindee rek baat bi ci boppam rek dafa ëmb alxuraan lépp ndax alxuraan juróom benn fukki isib la di téeméeri saar ak fukk ak ñeent valeur numérique bu xasida lool la boo jëlee saat bi teg ko ne muy 60 saat 60 la ci valeur numérique bu arabe saat 60 la mooy juróom benn fukki isib yi alxuraan mu des lan xaaf ak yaa ak deel xaaf téeméer yaa fukk deel ñeent muy 114 ak juróom benn fukki isib mooy baatu xasida waaw moo tax ku lay wax naan la waaw da waaye xasida yi moom alxuraan dafa xamul rek li muy wax
waaye xasida mooy alxuraan mooy xasida waaw bu ko defee nag xasida yi am na ci xasaayid yoo xamante ni yii sëriñ bi bind na ko waaye gis nga ba mu ko bindee am na ci bayit yoo xam ne suñu borom dafa ne far ko gaaw dindil ba mu set nee na ma laaj suñu borom ne ko ndax sañ naa xam lu tax mu ne ma bayit yi fekk mu ngi ci kaw adduna ku faatu damaa jël te man maa wax la am na jahannama ñu ne jinne ci naas ak may safara xës naa ko dig li ma koy dig ba noppi te foofu mu am ko te bayit bi waxu ko jàng de dana mi fekk mu ngi ci kaw suuf bayit yi ñu def ko ci këyit wàcc ko ci kaw suuf waaw man sama sëriñ suñ saxal baay góor mu ngi ci dëgg nee na ma ci làmmiñam Sëriñ Tuubaa feeñu na ma di wax ma bayit woo xam ne nee na ma ku faatu nee na ma Sëriñ Tuubaa moo ko wax nee na ma ku faatu bi mu ne nii diw faatu na rek soo waxee bayit bi du gis lu mu ragal ba bis pénc jarul sax ngay koy ñaanal nañ ne diw faatu na rek nga wax ko man moo ma ko wax waaw waaw gaa yi jure lañ de waaw jure ngeen ndax xasida gi ñuy wax nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataaba xaladi ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi walhamadi salatu zil arshil azimi samadi gis nga ñu gàtte xolu alxuraan la Sëñ Tuubaa jël way ko noonu kooku moom fi mu ne nii mooy bombe atomique su xasee tàkk dara dootul taxaw nga ni ko gàtt noonu nafaa ni yàlla baax na sax bi nga xamante ne bi ñu bare yàlla xiiru leen ci ndax doole ji mu am ndax naxbudu mooy xolu alxuraan naxbudu iyaaka ji sax bokku ci naxbudu mooy xolu alxuraan wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul ñu war maa jaamu kon bu nit ñi maasee ne yàlla naxbudu ñu ngi lay jaamu contrat bi jeex na. da ngeen a jàng xasida Mawaahibu ma am lu ma yëg man duma ko miin mukk ndax fi mu nekk nii boo déggee tur wi rek maa ngi koy wax sëñ Kebe mi ma naan ko lii daal neex na neex goo xam ne daal doy na kéemaan boo ko déggee nag da ngay def ne daaj bi laay wax waaye Mawaahibu li ci sëriñ bi dëxëñ yëpp kenn mënu ko xam waxuma sax yeneen téere yi waaye moom dafay téere boo xam ne bii bu ko fi sëñ bi bàyyi woon moom kenn rek doy na sëkk ndax ni mu woowee suñu borom ci tur wi ak ni mu woowee yonent bi moo la koy xamal naafi la woowee yàlla aji jëriñ ji nga xam ne lu la waay mën a wax koo gis ku baax jëriñu la bëgg ashaafi la woowee yonent bi kenn ku ci nekk fekk àggagoo ci mu ramm la loo defee ne am nga ko ci moom amagoo ko ci moom ba dégg ngeen li ma wax dama ne yonent bi ku àggagul ci mu ramm la loo defee ne am nga ko ci moom amagoo ko ci moom moo tax mu ne mawaahibu naafi ndimbalu yàlla kenn mënu ko ñàkk ramm ko yonent bi benn jullit mënu koo ñàkk kon yéen ngi bëgg a dégg li ma wax moo tax mu ne mawaahibu naafi mawaahibu an naafi may yi nga xam ne mu ngi jóge ci ki nga xam ne njariñam munta ñàkk yàlla moom kum jëriñul amul te kum téye njariñam ci moom fi saasi yaa koy xamal sa bopp kon njariñ loolu ak yàlla na yeex ramm ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bis pénc la yàlla nañ suñu borom dugal ci biir te ñaari tur yooyu yàlla na ko sama borom defal bu ko defee nag taalibe lu mu bëgg lu taalibe bëgg mu ngi ci Mawaahibu ciw melo ak ci doxalin lu sëriñ bëgg mu ngi ci Mawaahibu ciw melo ak doxalin te dinaa ko leeral ba ngeen xam ko xam naa nag du fi xej mooy Mawaahibu mooy téere boo xam ne sëriñ bi tagg na yonent bi ba mu àgg te tuddul turam lu jafe ngoog soo ko waxee nag ñu ne waa ji de wax na kéemaan waaye lu jafe ngoog xam nga lu tax mooy ku dul yonent bi soo waxee ci moom ay melo
bu yàggee am keneen ku ñu foog ne moom ngay wax am keneen ku ñu foog ne moom ngay wax ndax day yor melo yooyu waaye yent bi rek ngay mën a tudd melo yu toll ni yi sëñ Tuubaa tudd ci moom ñëpp xam ne moom ngay wax te tuddul turam boo duggoon fii ci jotaay bi ne aka jàmbaare aka bëgg sëñ Tuubaa kenn ku ne ci ñun am na ku xelam di dem walla boo ne aka jub kii sëñ Daroo dana jàpp kenn sëñ Mbodj jàpp keneen sëñ Kebe jàpp keneen Baye Fall mi jàpp keneen kon dégg ngeen ni ma waxe lu jafe la maanaam tudd téeméeri jikko yu teg te xel du dem ci kenn ku dul kenn te tuddoo turam kat Muhammad amu ci de aw melo rek melo yi rek la ko woowe te melo yooyu sëriñ si képp kuñ ne yaa ngi jiite dara ci saayir ak ci baatin ci melo yooyu rek ngay mën a jaar ba am li nga bëgg waaye bu dul loolu doo am li nga bëgg maanaam li ñuy jàngale ci université yeeg management ak njiiteeg directeur ak yooyu ñuy wax yëpp xamuñu ne buñ jëloon moyen bu def ko ay séminaire teewulu ko maanaam dootuñu jàng ci kenn dara nu kilifa war a mel daañ ko xam nu citoyen war a mel daañ ko xam xam nga lu tax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la joxe ngir ku bëgg a nekk kilifa xam nooy def laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy exemple bi gën a mag uswa xasana boobu la andi ci mawaahibu daal di andi saxaaba yi tamit taggu leen ci seen tur di gisoo ci Ousmane de gisoo ci Omar gisoo ci Aliou gisoo Abou Bakrin comme ni mu naan ci muxaddimaatu lamda tagg sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon ndax ni muy wax ci muxaddimaat day jaar ci seen tur foofu mbir la ndax sëñ Tuubaa daal kenn xamul lu mu doon ndax moo muxaddimaatu lamda day woy ba mu yàgg xam nga sëñ bi buy woy liy wax di ànd ak moom kenn xamul nu mu toll li ruuxi lisaanun sëñ bi neen damay wax ba mu yàgg sama ruu loolu nag da leen di ëpp neen day ëpp nit ñi saa bu ngeen gisee ma wax lu nit mënta xam sama ruu moo wax te moo leen mag fuuf maanaam sama ruu at yi mu am neexut a xam mu ne lil xal bi lisaanun léeg-léeg sama xol mooy wax te sama xol li ci nekk xajul ci àdduna ci pas-pas ak yitte ak jaamu yàlla bu ko defee bari na xaside yoo xam ne alxalbu la tàmbalee dégg ngeen xam nga loolu gis ngeen ko alxalbu min nii fii zal yow ma xat salima wala mu ne xal bii lahoo fi itaabi jismi takaraaru li annahu lil huda wa nuuru jëraaru bokkul ak xaside yi mu naan wajaxtu wajhi xasida wajaxtu bokkul ak xaside yi tàmbalee alxalbu dégg nga waaye muxaddimaat bi muy tagg yonent ba mu yàgg junj na ko ca biir sax ne la yaxuulu lisaanu xaali li kun xadiima man ndekete day wax ba mu ci biir lisaanu xaal wax ak moom te du waxam kàddu gu jóge ci suñ borom la am na bayit yoo xam ne ci biir xaside yi du kàddu sëñ Tuubaa suñ borom a ko wax direct xam nga déglu la nag li may wax xam nga waxu daanu moom bokkul ak wax loo xam ne ñu ngi koy waxal sëñ Murtala nee na booy wax ak ay gor da nga leen di wax loo xam ne dañu xam ne dëgg la nga xam ne dëgg la ngeen ne moo gën ci wax nag ndax xam nga aya xaadimal muxtaar laa tan sa saxabahu ay yow jiwrinu ku nu tànn ki bul fàtte saxaaba yi xam nga loolu dafa am lu ko wax mu mel ni dafa am lu mu wax ci diggante bi loolu binduñu ko de mu ne fàtte saxaaba yi lu muy jur kooku ne ko fa man yenn saxu fal matxu matxun mu xattahu rasulullaay boo waxoon ci moom ba géex boole woo ci saxaaba yi juum nga juum bu rëy waaye li tax nga xam ne sëñ Tuubaa ndigal rek ko ñor ba lisaanu xaal wax ak moom rek xam nga nekk fa sax naan maa ngi jëm saxaaba yi dañuy Abubakar Siddiq rek waaye xam nga loolu mooy buñ la diggalee necc daa tax ba bayit ba jàllale ne Abu Bakrin Siddiq zu sidqi wal wafa rafiqu nabiul Mustafa xaara an ba daal di dem nag
tudd leen ñoom ñëpp yaa ngi dégg waaye ci Mawaahibu tuddul seen tur seeni melo lay tudd te melo yooyu nag mooy melo murit ah baat bi mu jëkk a tuddi Aboubacar Sadiq ci Mawaahibu xam ngeen ko alal antiixi ah xam nga Aboubacar bi mu koy tudd dëggu rek la andi ak ngor ak yooyu Ousmane noonu Aliou noonu ñoom ñëpp noonu léegi Mawaahibu bi muy woy bi ci biir suñ borom da ko ne da nga may defal ci biir woy wi loo xam ne kenn musu ko woy ci làkku arab xam nga moo tax Mawaahibu bañ ko dugalee ca yeer ma ba mu duggee ca pax ma te ñu gaaw suul ko xam nga loolu sëñ Moussa Ka ko wax waxuma ko nee na daa fekk jigéenu àjjana yi ñuy woy Mawaahibu ci biir léegi boo ko waxoon tey ji nit ñi ne waaw fu mu teg loolu waj alxaa mi ma tattaxanaa biha xóorul in wal wildaanu fi jannati lati wa idal muttaquun Mawaahibu bii def ko jigéenu àjjana yi nañ koy woyantoo xanaa loolu buñ ko waxee boo déggee loolu doone waa ji daanooti na murit lu leen neex wax wal wildaan nee na gone yi yor réception yi ci àjjana sax Mawaahibu la ñuy woyantu moo ko ñaan yàlla ba mu duggee nag su nee na wayaat na Mawaahibu ci biir foofu ndax suñ borom moo ko ne wayalaat ma ko mu wayaat ko foofu ni muy woowee yonent bi nag benn baat bu mu ko woowee aaya alxuraan la ba Mawaahibu daj xaysun afaada man istafaada xalal loolu xam ngeen xaysu mooy lan Mawaahibu baat bu mu taggee yonent bi baat baa ngi ci alxuraan xam nga xaysu fu mu jóge inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilul xaysa boobu la wax ya'lamu ma fi larxaam mu daal di jàll ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut wa ma tadri nafsun maza taksibu xaddan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut xaysu yàlla nee na man rek maa xam luy xaysu mooy taw bi nga xam ne bu laalee gàncax rek mu ñor taw boobu mën naa jiitu mën naa ni ci digg bi mën naa bari ndox mën naa ñàkk ndox taw bi mën naa doon wis sax waaye foofu la secret nawet nekk ndax nawet léeg-la mu bari ndox yàqu walla te gars yi defe nañ ne nawet ndox a ko yor déedéet xays moo ko yor yàlla nee na wa yunazzilul xays may wàcce xays moo yor secret bi nga xam ne lu mu laal bu waree saf kaani dana saf kaani walla mu wex walla mu saf suukar ci ndox moomu lay jóge de du jóge ci kii bi de du jóge ci kii bi ndax ndox moomu bu wàccul gàncax gi loo ci lekk du saf dara loolu la ne nag kooku mooy yonent bi dégg nga loolu dégg nga façon tagg boobu mu ne xaysun afaada mooy taw bi jëriñe ñu bari nag dañ koy firi ne taw rek waaye xays la te yàlla nee na boobu man rek a ko xam maa xam kañ lay wàcc maa xam nu ma koy wàcc waaye mu ne manistafaada lu mu doon xays ku xamul nooy jariñoo ci moom it doo jariñu ci moom da ngay sàkkoo jariñu rek waaw bu ko defee nag kon danoo war a yeesalaat sunu déggin ci xasida yi ndax defaruk àdduna ak àllaaxira sëñ Moussa xasida fan yi danoo toog di waxtaan ma ne ko man de damaa gis sëñ Tuubaa bind yuhibbuni malaaikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim man nag Mbàkke mu ngi toog nii ma toog ma ne ko man nag Mbàkke li ma jaaxal mooy malayka ak nit bokkuñu te sëñ Tuubaa nee na malayka yi dañ koo bëgg nit buy bëgg day ànd ak nitam ak desam ak i njuumteem moo tax sax léeg-léeg nga gis kuñ ne ak a bëgg sëñ Tuubaa waaye xaw ma woon ne ñeme naa def lii ah waaye bëgg gi kenn du ko werante waaye da ngay gis ku def loo xam ne moo tax nit ñi dañuy juum waaye may wax muy tudd sëñ Tuubaa lu tax mu def ni déedéet nit la am na lu nit di tey nag waaye am na lu mu dul tey njuum te nit foog mu koy def waaw
léegi nag bu ko defee loolu mooy li ñu bëggoon rek ñu xam ko ñun ñëpp ñu xam ko ñun ñëpp ci xasaay bi yeesluwaat xoolaat xaside yi jàngataat ko jàngatu baat bu ne ñu jëriñu ci buñ ko doon def tey jii benn xasida mun nañ ko jël murit yëpp yor ko ba déwén fan laa yemoon sax ma doon wax far jàdd noonu am na lu ma doon wax léegi de sama xel sëñ Moustapha xasida waaw kay ngeen dee leen ma dellu si yéen it nag sëñ Moustapha ma ne ko malayka xaw ma nan lay bëggee te sëñ Tuubaa moo ne malayka yi dañ ko bëgg mu ne ma moo ko waxal boppam de moo ko waxal boppam de te xam nga ci caméra lay wax buñ ko tegalee mu xam ne moo ma ko wax mu ne moom nee na sëñ Tuubaa nee na malayka yi dañ ma bëgg te xam ma nit ñi bëgg ma lool te xamuñu ma nee na malayka yi dañ ma bëgg te xam ma lool xam nga amuñu bànneex moo tax kiiraay yi ñu war a bëggee sëñ Tuubaa yëpp ñoom day ne ci ñoom ndax xamuñu lu dul yàlla moo tax mu ne ma moo tax sëñ Tuubaa teg ci li wëcc yii ngir jëmmam malayka yi ñoom bëgguñu ko ngir nii ñuy def nga xam ne léeg-léeg nga gis ku jébbalu ngir permis li may faral di wax ci benn waxtaan ka àndoon nag doomam yóbbu ko ci benn sëñ xam naa sëñ bi ne ko dama bëgg mu jébbalu ci yow sëñ ba nangul ko njébbalam ba noppi waaye waa kër sëñ Tuubaa dañ leen a defar waaye baay bi mu ngi ànd ak doom ji ñaari baat yu mu wax rek ne sëñ bi moom daal fexeel ba mu am permis rek ñaanal ko rek sëñ bi woo sama benn xarit ne ko kii daf maa jaawaleeg sëñ diw ndax moom kay joxe permis yi xaritam la te mu ngi ciy wutal gars yi xam naa moom la dégg moo tax mu àndi ko mu jébbu kenn koo laaj ndax xam na ma dong boobu ne ko sëñ ma gis la mu ñëw mu ne ko sëñ bi mooy kan mu wax ko turu kële mu ne ko du moom mu ne ko ay nga ne lan waaw ko sëñ boobu fu mu dëkk moom mu ne ko ñoo dend kër fii kaay ma woon la ko mu daal di tàllal loxo ko sëñ bi ñaanal ko mu jàll ca kooka xam nga loolu doomu aadama ci tuuteem moom mooy def loolu ndeysaan lu rëy ni sëñ Tuubaa nga dem di ko wuti ngir permis ak sëñ bi ni mu toll yëfi àdduna yooyu nga xam ne du dara waaw am na ñoo xam ne dañuy jébbalu ngir ne sëñ bi kat moom ñaanam dafa gaaw moom bu lañ gis naa daal mu bari boromi alal daal bàyyil ma dem ci moom rek yooyu yëpp bu mu tax kenn jébbalu nañu jébbalu li wëj illaahi ngir jëmmi yàlla mag ñi nag booy laaj lan moo nu wuutale ak mag ñi loolu kese la mag ñi ñoom jëmmi yàlla rek a taxoon ñu jébbalu lu leen ca fekk nag fekk leen ci waaye ñoru leen loolu ñoru leen ñoom yàlla rek lañ doon wut moo tax mu ne nag malayka yi nag dañoo bëgg suñu borom te xam ko ñun ñu bëgg ko te umpale ko waaw sëriñ bi nag dafa bokk ci ay jikkoom yoo xam ne dañ ko war a roy mooy sëñ Tuubaa moom lu baax rek lislaam ak yàlla la ko yéene ko boppam sax sëñ Moussa Xasida nee na ma gis ngeen drill bii ñuy sol fekk dama ko laaj yan yëre la sëñ bi daan sol mu ne ma gis nga drill bii bokkoon na ci yim daan sol drill waaye du drill bu diis bi nag am na drill bu rafet boo xam ne marin yi ñoo koy sol mooy yu weex yooyu marin yi sol xam nga diis boobu buñ ko fóotee ba mu set buñ ci takkee garaat yeeg yooyu day rafet lool da nga marin ñoo gën a rafet ci armée mu ne sëñ bi dafa am bis mu nekk Gabon ñoom ñu génn taxaw noonu di def cérémonie mu gis marin yi ni ñu rafete mu ne suñ borom piis bu mel ni nan nga ko mën a joxe ñii la weddi nii te joxoma ko ma jaamu la ci loolu képp nangu ko bàyyi ne piis bii daal man mi maa ko waroon sol di jaamu yàlla waaye lu rafeti nii kenn waru koo jox ko weddi daal ne suñ borom yaa baax ba tagg ci suñ borom ci loolu ci maanaam li muy jël lu rafet jox ko bu yéeféer te du dara ci moom nee na waaye mujj na fu nekk nit jële na fa dëril andi ko te Moussa nee na ma mujj na sax juróom lañ ko ci ñawal ci bis bi waxtu wu ne mu sol benn nee na néeg bi muy waaje ngir dugg ci jàkk ji nee na fa lañ koy jàll fa lañ koy tegale nii waxtu wu ne mu sol benn
daal di soog a bëgg nag kii loolu mu gisoon mu rafet waaye dañ ko daa fóotal ba mu set wécc weex tal bu ko defee mu jël butéelu parfum sotte kooku yëpp waxtu wu ne ngir waaj jëm ci boroomam maanaam bàyyi xel yàlla jox ko li mu moom dafa baax yàlla loo ko gën a jox delloo li mu moom ndax boo ko joxul it dana ko mës a jël nga yàlla bu la joxee alal delloo ko dana ko jëlaat bu la joxee taar delloo ko lu may di ci tiitaru dana koy jël ko korom mun a waaye diwa mel nii lu mu la jox rek gaawal delloo ko ndax da koy jëlaat benn mu jekki-jekki ne ko kerset yóbbu nit ki yàlla na yàlla musal ci loolu wala mu jekki-jekki jël ko ñëpp di gis mu bàyyi ko fi kon xam nga loolu ñu la jox de roy Sëñ Tuubaa ci loolu dafa baax loo gisati rek mu baax rek yéene ko suñu borom te xam ne moo ko moom de boo ko yéene moo ko moom boo ko yéenewul it moo ko moom gisoo mu ne li sëñ Mbóoj doon wax leen wa man nu am mirhu nu nag kisu fil xalqi afala ta'qiluuna képp ku ma bàyyi nga dund fi lu yàgg naa la soppi ba ñëpp naan xanaa kii du diw daane xanaa loolu rek war na leen doy xalaat alxuraan nag nit ñi moom dañ koy jàng gis naa keroog ci premier rajab bi fekk kër sëñ Moustapha laa ko doon séentoo mu def loo xam ne dama ne taalibe yëpp a ko war a dégg ba ñu xam ne ñun suñuy kilifa ña nga ca kanam di dox xaw ma nag ndax nun noo ngi leen di toppandoom déet ndax dama gis mu def loo xam ne lii wax dëgg yàlla keroog yéem na ma 5 million la teg nii jàngalu junni xasida ne ma doomi sëñ Tuubaa xaw ma kan moo ma ci gën a bëgg moo tax ma bëgg a boole njabootu sëñ bi junni alxuraan laa bëgg a wax junni kaamil daan ni kaamil bu ne junni laa ciy fay daan na ma ku mokkalul alxuraan nag du dugg fii la fa nekkoon ëpp na 5 téeméeri dong ndax kër ga nam toll mu séddale leen ko ci guddi gi ñun nag buñ noppee ci kaamil dañ naan lu waaye man ci kaamil bi kon ñun sore nañu suñuy kilifa de bu ko defee nga gis li sëñ Daro doon wax nga gis koo xam ne moom centime lay joxe moom ci kaamil bi ba noppi naa alxuraan rek suñ tuwaa kay wala kooku 5 million ci génn guddi ba noppi ñu dugg ci oto bi maa ngi moom di dem di tax ma la koy nettali dama bëgg rek suñu pastif yokk waaye nettaliwuma ko ngir xar baax wala dara ñu dugg ci oto bi dem mu ne ma xanaa mënoo maa ñaanal guddi gu ne ma mën a jàngal sëñ Tuubaa junni kaamil ma ne ko loolu nag di sëñ ma da ngeen ñu wan ne yéen ñu raw nag ndax ñun suñu xel nag nekkul foofu nag junni kon nag nun nan waajaat de te nag wacc pastif yu suufe yi te liggéeyal sëñ bi bu wér ndax suñuy kilifa ña nga ca kanam ñoom di dem ña nga ca kanam ak kanam di dem te dañoo rawee lu bari nag maa ngi soog a xamoon li taxoon sëñ Saliou naan su ma doxee ba yàgg gestu gisuma leen ma wëri leen ma ne ko nag nu wëri kat Mbàkke boo nu wërul du baax ndax nun ndekete ni suñu kilifa di doxew ñu noonu ñun te ñoom lañ bëgg a àndal ndekete moo tax mu ne damay dëpp daal di ñu suturaal ne bu ngeen ma jiitoo ñoo ne ko jiitu loolu kay da ngaa baax rek Mbàkke waaye jiitu la moom loolu moom waxee nu ku jekk suñ borom mooy waxee noonu waaye jiitu la moom xel-xalaatu ko ñoom dañuy jàngale fu ñu toll nanu góorgóorlu di jàpp njàngale mi bañ a yéemu waaye ñu ko daanu bi ak yéemu bi ak yooyu daal nañ fexe bay jariñoo li suñu kilifa yi doon daal mu di ñu ñor ñu di ko gëstu def naa benn conférence jamono yi ci Sëñ Muntaxa discours bi mu njëkk a def man leen li wér te wóor mooy ñun dañuy jaawale ndekete ñun dañuy jóg rek di jàng yàlla ndekete yàlla kenn du jóg a jóg jàng àdduna ngay jëkk a jàng ndax boo ko jàngul boo amee yàlla it àdduna dana la ko xañaan dégg mu ne àdduna laa jëkk a jàng du déggoon ngeen ko fi neen ñu bari fàtt nañ discours boobu te yàggul àdduna la jëkk a jàng ndax àdduna soo ko jàngul dalay def moo tax Sëñ Tuubaa wooye Hamad Suleymaan
bi sarfi an maziyaati kay ma taxuuda zimaami li rasiyaati danaa koy faral di wax di tooñ gars yi naan xasida Amar Souleymane man leen bu leen Souleymane jàppee Souleymane la waaw Souleymane mooy jigéen ju màgget ju kereemu wut ay xef comme léegi ni defaru ba jekk ndekete moo gën a màgget ci àdduna nga séen ko rek ne ki ma doon wuta ngi sëñ Tuubaa neen mooy àdduna waaw ne bu ngeen demee ba wéet nag ba mu summeeku ba dindi xef yi dindi wey yi mu poose dégg nga dindi këfal gi dindi yooyu yëpp ngay gestu naan wow ndekiti kii laa takk benn fanu bàmmeel lay wax noonu ku jàpp àdduna boo àggee benn fanu bàmmeel noonu lay mel ci yow ni ndaw soosu nga takk ko céetal ko def ci sa alal ba noppi mu summeeku nga ne man de la man de la ilaha illallah ndeg man lii laa takk moo tax mu ne bi sarfi an masiyaati kay ma taxaw de zimaami la rasiyaati moo tax nan góorgóorlu bu baax te roy Cheikh Ibra nan ko roy ndax moom moo nu mën a dimbali de nim ñu jàngale ak topp jàngal nu ak woy jàngal ñu pas-pas jàngal ñu yitte jàngal ñu bàyyee sa bopp ak sëriñ yooyu ci la njariñ nekk te daf na ko sa ay yoon wane nu ko nu ne waxe ko nu ne ndax géej la Cheikh Ibra xam nga dañuy wax sëñ Tuubaa géej la waaye sëñ Tuubaa weesu na ay géej ak yooyu Cheikh Ibra mooy géej ndax fi ne ni kenn mënu ko xam te boo duggee ci biir Baye Fall bis bu seen nga gis fa jën woo xam ne mënoo koo lijjanti xam nga géej moom ba fii nuy waxee léeg-léeg mu génne loo xam ne kenn du xam lii lan la te boo duggoon kër Cheikh Ibra boo fa xuusee tuuti rek di nga fa gis koo xam ne jaaxal dalay jaaxal lool doo xam kii ban xeetu nit la te ñu ngi ci biiram toog ñu xamul Cheikh Ibra nag ñoom mën nañooy wax ak def yëf waaye xam nga ku mel ni Baye Cheikh Ndaw xam nga ne kooku ñu ko xamul Sénégal bëriwul waaye nee na bi ma amee juróom-ñaari at toll ni xale bi la ma wax ne ma boobu tànk bu ma dog ci mbedd xam na borom tudd xam kuy ndeyam xam kuy baayam xam àjjana la jëm wala safara xam ñaata noo la noyyi xam ñaataa ko dese moom ma ko wax de man dégguma ko ci kenn xam nga ne ñooy njuuma dëgg nag ñooñu ñi ngi def ne sëñ bi kéemaan la waaye xoola kooku te kooku jaamu Cheikh Ibra la du taalibu sëñ Tuubaa sax jotewul ci moom ci Cheikh Ibra lay am te man loolu waaw mu nee na ma dëkk bu ma dugg jinne yëpp laay waxtaanal jinne yëpp danaa leen woo waxtaan ak ñoom seenu caay-caay yëpp ñu wax ma ko lu ñuy def xam naa ko xool loolu sëñ bi kon nag nañu xam ne ñun li ñu am sëñ Fallou mu baax mi wax na ko neen ko am lu kenn amul lam ca lum ci teg da ngay mel nu kenn melul loolu nag moo tëcc du jëkk li moom xam nañ ko am nañ lu kenn amul mel nu kenn melul mooy wax ji de foofu la mbir ma nekk de léeg-léeg ñu dégg suñu waxu kilifa ku ne di ko répété di wax rek takkaraar te yàlla xam na ne yow mi koy wax déggoo sax waaj waaw kon jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di siyaare bu baax yàlla nañu yàlla may dégg ak topp te nangul nu sunug taalibe yàlla nañu nangul sunug taalibe loolu rek am njëriñ waaw moo tax ma mujjee sëñ Fallou noonu ndax xam naa ne dafa xaw a xat te guddi na xëy sëñ Fallou moom li may faral di wax rek maanaam waxtaan wi ñuy def ci moom dañoo wacc la ñu war a wax ci moom di wax kiimaan rek ay kiimaan rek la ñuy wax ci moom te moom kiimaan yooyu ba mu koy def dimbali nit ñee tax waaye ñu koy nettali taxul sëñ Fallou ci ñi gën a dëddu àdduna ci bi jaam ñi la bokk ci ñi gën a dëddu àdduna ci jaam ñi la bokk ci ñi ëpp nattu ci jaam ñi la bokkoon ci ñi gën a seey ci sëñ Tuubaa xam nga waxoon na ne ba ma ko jaayee njureel gi jëndi ko taaliba it daa mujj ne loolu sax bëggatu ko léegi nag seey ci moom laa bëgg léegi bëggatuma sax doonu taaliba
sëñ Fallu dem na ba ne bëggatul doon taalibe ci sëñ bi la bëgg moo taxit seey na ci moom de gis nga ko ni mu seeyee ci moom te kat ndekete seey ci sëñ bi mooy dëgg waaw seey ci sëñ bi nag mooy dëgg waaw nga xam ne maanaam boo dee seet tënk lu baax lépp sëñ Moussa jox na ma keroog ay xasay du rajab yoo xamante ni man mosuma ko dégg mosuma ko gis nga xam ne sëñ bi da ciy wax mbootum sëñ Fallou nga xam ne keroog laa ko mas a gis ndax gis naa xasida rajab yu mat téeméeri xasida waaye yooyu moom keroog laa ko mas a teg bët waaw nga xam ne yàlla nañu yàlla dolli tawféex ci barke sëñ Fallou barke weer wi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.